mbokk yi ñu bokk yàlla ñu ngi sant yàlla mu màgg mi ci xéwalam yu bari yàlla moom nga xamante ne bi ay xéwalam daf ko bëmbastal ci jaamam yi waaye yàlla moom nga xamante ne bi mooy kiy taxaw ab jaamam yàlla moom nga xamante ne moo wax ci alquran ne dox leen ci kaw suuf ngeen fàggu di wërsëg bu ngeen dunde bu lew waaye ñu ngi seede ne yàlla kenn la ñu ngi seede ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ab jaamam la waaye ndaw la mu tànn yónni ko ci xeet bi nga xamante ni bii mooy nit waaye yónni ko ci xeet bi nga xamante ni bii mooy jinni muy as-saqalayn mbokk yàlla tey suñu xutba tey ñu ngi koy jëmale ci tukki bii nga xamante ni bii moom la gone du tuddee mbëkk mi wala boog di ko tuddee weneen tur woo xamante ne bii daal dafa ànd ak daanaka wanteer seen bakkan ñun ñëpp xam nañ ne lislaam muy diine ji ñu gëm dafa santaane nañu liggéey ci ponk yi nga xamante ne bii mooy tabax àdduna ci la bokk moo tax yàlla daf koo santaane bal mu jiitale ci santaane yooyu mooy ñi gën ci xeet bi mooy yonent yi wante nag borom bi subhanahu wa taala santaane gu mu santaane wala lislaam santaane gu mu santaane liggéey ak dàqi sa wërsëg ci anam bi nga xamante ne bii anam bu lew la waaye anam boo xamante ni anam bu dagan la kon daal ab jullit sañul ci dàq wërsëgam di maanaam lu mu taseel jël déedéet sañul loolu waaye sañul it maanaam bakkanam bi moo koy wanteer ci loolu nga xamante ne bii mooy sàkku am koom adduna ndax kat yàlla moo wax ne man day maay ki nga xamante ne bii maa leen sàkkal suuf yéen ñépp di ay mbindeef fu fi waay am soxla nee na famshu fii manaakibihaa doxal xool fa sa soxla di fajoo ba sa aajo mat yow mi nga xamante ne bii yaay jaam bi famshu fii manaakibihaa wa kulu min rizqihi wa ilayhi nushur waaye xam leen fu ngeen mën a dem ak lu mu sori ak lu mu ruqe xam leen ne yéen ñëpp di ngeen faatu dellusiwaat ci man mi nga xamante ne maa seen borom yàlla daal di waxal ne yaa ayuha nnaas kulu mimma fi l ardi xalaalan tayiba yéen doomu aadama yi lekk leen ci li nga xamante ne dafa ay meññeef la ci nga xam moo nekk ci kaw suuf waaye tànn leen ci kat xalaalan yi nga xamante dafa dagan waaye tayiban yi nga xam ne dafa lem ñaari mbir yooyu mooy daje ci li doomu aadama soxla bu dee aw ñam wala koomu man koo jëfandikoo mooy mu nekk xalaal mooy mu dagan bokk ci yàlla daganal na war nga koo jëfandikoo waaye tayiban nga faggoo ko ci anam boo xamante ne bii man nga caa jot naam boo fekkul ak ginaar lu xalaal la waaye ginaar lu jàmbur cëf ko daw loolu xalaal mais nekkul tayib ci yow kon lew na dagan na waaye léwu la kon ñaar yooyu mooy daje ci maanaam ci li jaam bi soxla ngir mu mën a am lekk koo xamante ne bii bu baax la te nag nee na yow yéen jaam ñi na ngeen sore wala tattabi'u xutuwaati shaytaan bu leen topp mukk benn yoon jéego yi nga xamante ne moom la seytaane bi jéego ngir yóbbu leen ci alkaane mu dellu waxal mu ne wala taqtulu anfusakum yéen doomu aadama yi bu leen rey seen bopp bu leen xaru ndax yàlla inna allaha kaana bikum rahima borom bi subhanahu wa taala moo leen moom waaye da leen a bëgg daf leen a jërëm kon yooyu ñu wax warul jar lool waaye mbokk yi seetlu nañ maanaam barsa wala mbëkk mi wala désert wala sax
Nicaragua bu dee noonu lañ koy waxee li ci jaam ñi nga xamante ne bii di daj ak fitna yi nga xamante ne bii moom lañ ci daj ak ba ji jaay sa ngor wala nga jaay sa diine ci diggante boo xamante ne bii bu gàtt la wóoru la ndax ginnaaw boo jaayee sa diine la tax nga jënd ko da nga ca jot wala da nga ko jëriñoo loolu la Cheikh Ahmad Bamba wax ne wala tashtari dunya bi uxra ya fata man baa nuuran fi duja fa sayaddam képp yow cam si bul jaayee leer mukk benn yoon ngir jënd ko de ndax képp koo xam ne da ngaa def loolu jaay sa alaaxira ngir sa àdduna nee na da nga ko rëcc mbokk yi bu ñu xoolee doomi Afrique yi ci jamono ñiy jàll ci ñiy xayma li nga xam ne moo jóge ci tukki bii nga xamante ne bii daga na lay suko lu mu gàtt-gàtt 5,000 doomi aadama mat nañ yoo xamante ne bii génn àgg nañ ci fu ci ñoom ñu recensé leen te loolu àgg ba ñu recensé leen lu ko ñettite des nañ ci àll bi ñii ci ndox mi ñii ci désert bi ñii am na ñoo xam ne ñu ngi ci ay bërëb sax ñu tëj leen di dokkoog seen i mbokk ngir ñu war a joxe nangam ngir ñu laa mën a bàyyi su la soo ko joxewul ci fitna ngay dund ba sama borom di ñëw ci ak mbiram bi ci mujj ba mujj mooy li xew bor ci dem rek bari ngi yemoog le 8 novembre nga xamante daanaka ñaari ay bis lañ ci teg boobaak léegi aw nit yéeg ci ay gaal di xuus ay géej ngir dem naam dañuy wuti de waaye anam boobu am na beneen anam buñ war a jaar ba ñaata doomi réewum Sénégal des sa 2 téeméeri bakkan ak juróom ñaar fukk ak juróom ci genn gaal danga cay fekk ay góor ay mag fekk fa ay jigéen fekk ci sax ñoo xamante ne bii dañoo toll ab diggante ci xibaar yi am na ci ñoo xamante ne bii ci biir gaal gi ñuy yëg sax dañ ci am jigéen ñoo xamante ci la ñuy wasini mbokk yi ñu bokk yàlla xel loolu aw xel la xel woowu de yàlla fenn rek la ko waxee nañ na ngeen ko dawee mooy bu ñuy wuti àllaaxira fa firru ila Allah waaye bu dee ci àdduna fam suuf dox leen def leen dàq rek fam suuf fii manaakibi kon siiru fil ard bu dee loo xamante ne lu jëm ci àdduna yàlla nee na def leen dànk ndax yi kenn ku nekk lépp war a am dana ko am waaye bu dee àllaaxira nag fa firru ila Allah wa saari'u ila al xayraat kon da ngay gis ne kon mbokk yi doomi réew mi ñi ngi jeex doomi réewu Afrique ñi ngi jeex waaye doomi réewu Sénégal ñi ngi jeex loola nag jeex boobu ñuy jeex dafa am lu ko waral wala am na ay sabab yoo xamante ne bii moo waral ndaw ñi buur rek na ate rek mbëkk mi wala ate rek foo xamante ne bii Europe ila Europa mbokk ñu bokk yàlla am na ci yoo xamante ne bii ci wàllu ngëm-ngëmu doomu aadama la wala ci wàllu jàpp gu doomu aadama yi jàpp mooy ne yaakaar na feeg demut Europe du tekki loolu ab jullit warut a xalaate loolu kenn ku nekk fa nga nekk boo fa defee sabab yaa nga xam ne moom nga war a sabablu lay sa wërsëg da nga ko jot moo tax mu ne bokk ne sabab mooy doful yaqini bi anna risque min Allah mooy yaakaar ne bu ma demul fee du baax loolu ab jullit war koo gëm soo gëmee ne boo demee fee dina baax boo toogee fii dina baax naam boo demee dina baax nga yemale loolu la nga nar a def fee nga def ko fii insha allahu dana baax ñaata nit ñoo dem ñu yónnee leen paas ñu dellu si waat ndax kooku da ngay jàpp ne moom yow la wala doo woon doon moom kon loolu dana bàyyi xel ñaata nit ñoo fa dem feebar ñaata nit ñoo fa dem bala sax ci ay kees lañ leen sëb indi dellu si waat ñi nekk fii dajale loolu leen lijjantee kon mooy tekkiwul ne ku dem rek da nga am waaye tekkiwul ne ku toog fii doo am bari na ñuy dem indi li ñu indi ñi fi toog ñoo leen di wecc dese leneen loo xamante ne bii la indi yaxagu te demaguñ fenn ñooñu gëm liggéey bi gëm ne yàlla mooy wërsëgal kenn ku nekk na fi mu nekk bu mu yaafus waaye na taxaw gëm ne ngëm-ngëm bi mu am ne sama borom dina ma jox sama wërsëg ndax loolu yàlla moo ko wax yàlla moo ne wa ma min dabbatin fil ardi illa ala allahi rizquha nee na amul lenn luy dukkat ci kaw suuf lu dul ne la muy dunde man maa ko jël en charge waaye ku yàlla jël en charge kay dalal si xel romb na nit romb na ak jur waaye melentaan waaye ngootoot
waaye max gi nga xam ne ñu ngi ci biir sax yàlla nee na di olof di ko wax ne yàlla mooy rootalu ma mooy ne kenn ku nekk la la fi war a tax nekk nga dund muy wërsëg nee na man maa ko jël en charge kon loolu jullit bi su ko gëmee di sabablu rek li mu war a am dina ko am yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne wërsëg de mel na ñoo xamante ne bii ni dee mel nga xamante ni nit ki daf fay daw saa su de ñu ne lii boo ko lekkee da ngay dee de fee boo fa demee da ngay dee de xanaa da ngaa bëgg a dee saa boo waxee loolu mu bàyyi lam doon def ngir bañ a dee ndax daw dee waaye lim koy daw yëpp teewut bis dina ñëw dee na ko kartum waaw noonu dee mel nit di ko daw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu fekkoon ne nit noonu lay dawee wërsëgam du tee ni ko dee jàppe noonu la ko wërsëgam di fekk fu mu nekk kon loola ngëm-ngëm la boo xamante ni bi jàmm mi daf ko war a gëm ginnaaw bu sabab loo waxuñu nag mu toog yàccaaral di wax rek ne dina ñëw waaye sabab yi nga war a def moom def ko ngir mën a am waaye mbokk yi bokk na ci yi waral loolu mooy yàkkamtee am dana bokk ci li tax wala bokk na ci li tax ndaw ñi buur rek di dem waaye bokk na ci yi nga xamante ni bi ay sabab la yi nga xamante ni bi bax na ndaw ñi di buur di dem mooy lan mooy ñàkk am xëy réew mi mel ni Sénégal ak yu mel ni ni mel ñi jiite loolu ñu leen di fay ci loolu dañoo war a jël seeni responsabilité fexe ndaw ñi am xëy lépp loo xamante ni bii sama doomi réew mën na ko du ma ko jox doomi réew keneen mu di ko def waaye da ngay fekk tey li doomi réew mi yépp doon man di ko def keneen mooy jóge fële ñëw di ko def te lu gën a yomb ba pare dem yoonam kon doomi réew mi fu ñu jëm dañuy xëy toog su toogaay bi yàggee xel mi def lii xel mi jox la lii nga ne naa jóg comme gars yi dem nañ naa dem rek yow xoolatoo yow ñii dem xalaatuñ buñ diggee nañ dem rek ba àgg wala ñu bañ a àgg kon loolu bokk na ci li nga xamante ni bii maanaam li waral ndaw ñi di buur di jóg di dem ci li nga xamante ne bii moom mooy jàpp ne Europe rek mooy tax ñu mën a tekki déedéet waaye bokk na ci mooy ñàkk bu ñàkk saytu suñu mbay mi ñàkk bu ñu ñàkk saytu suñu càmm gi ñàkk bu ñu ñàkk saytu suñu géej gi ba ndaw ñi mën a liggéey ndax réew mu ne am na loo xam ne mooy économie réew ma ci lu mu taxaw ba mën a dox Sénégal dafa bokk ci lii économie mooy mbay ak sàmm ak napp bu jëlee bi gën a jege mooy géej gi napp gi ñuy napp ci jën yi jën dafa bokk ci milliards yu bare yu ñu dugal ci poosub Sénégal bu ñu xoolee aw nit ñoo yoroon seeni jumtukaay suñu xëyee dem sànni seen oos jàpp jën wala sànni seen mbaal jàpp dàmbaal jën ñëw jaay wala lan dawal seen gaal diggante fii lu matul kilomètre jàpp lu doy ñëw jaay léegi nag suñ demee ba ñu téye seeni loxo ne leen mënatu leen wala ñu jël ñu leen ëpp doole jël ay bata yoo xamante ne ci benn 30 minutes ñu man fee jàpp lu téeméeri gaal mën ta jàpp suñu xëyee benn yoon xëy ñaari yoon ñi yor gaali looto doon xëy ca géej googu ëllëg dootu ñu mën a xëy nappkat yi daa ne xam ne nee na daanaan daw ay 15 kilomètres 20 kilomètres ci géej gi rek jàpp loo xam ne boo ñëwee mën nga ciy dund semaine mais nee na da ngay daw 100 kilomètres ci géej gi doo jàpp loo xamante ne bii maanaam fes sa ñaari bañ waa boo yoree ak njaboot yor yaay yor baay kër gu tàmbali amoo foo dëkk su boobaa nga ne naa yokk sama waxil boo yokkoo sama xel génn territoire bi nga xam moom mooy Sénégal dugg ci yëfi jàmm ñooñu am seen fulla ñoom it daal di rey léegi nooy def ñu daal di commencé yëpp ay gaal ay wa Espagne ila Espagne ñu jóg ñu jàpp ne loolu moom mooy solution kon solution bi mooy nañu dakkal comme mi nga xamante ne bi jàmbur ñaa ngi koy màng ci réew mi ñeneen waa réew mi toog ba far di tayle seen bakkan ci géej loolu bokk na ci sabab yi nga xamante ni bi
moo waral ndaw ñi buur di dem di tukki. waaye bokk nañu sabab yooyu mooy que ne askan wi it nañu xoolaat ni ñuy dunde ndax ndaw mën naa xëy jàng ba am li mu war a am moo xam jàng la université wala jàng métier waaye xëy di wër ab liggéey mënu ko am saa bu xooy nga ne ko toog rek toog nga ba canapé yi jeex xanaa jooti mi def nangam mënoo nang xanaa gisoo coow loolu day dem man waxambaane bi nga xamante ni bi ay morom moom ñi ngi def leneen te mënu ko dootu ko mën a téye déglu mu ne rek naa teg sa muñu rek fu ñu ma dégg ba am alal ju bari wala bàmmeel bu sori loolu bokk na ci li nga xamante ne bi ñun ci suñu biir askan wi war nañ koo bàyyi xel bu baax a baax ku amagul bu ko kenn sànni ay baat yoo xamante ni dina ko tax a def loo xamante ne bi waru ko def waaye train de vie bi dafa cher bokk na ci lekk gi cher na naan gi cher na faju gi cher na courant bi cher na yu cher yooyu nag su dajee nit ki li mu doon am dootu ko doy kon day bëgg a wuti lu ko dolli kon lépp loo xamante ni cheraay boobu ñi nga xamante ne ñoo yor dafa kaab réew mi nañ fexe ba loolu yomb nit ki dafa war a lekk su amee daa war a lekk su amul daa war a lekk su amee daa war a faju su amul daa war a faju su amee daa war a jàng su amul daa war a yii nii ku ko mënta yoral sa doomi réew kon jàpp yow joxe la ngay xam ne yow mënu waaye bokk na ci li waral ndaw ñi di màbb di dem Europe jàpp fa seen talaanga mooy suñu biir ni ñuy dundee dañ ko war a seetaan ndax xew yi bari na xew bu nekk danga ciy financé 1 million ceeb 1 million jar na ko de boo si demoon 100 millions baax na soo ko mënee ngénte da ngay ceetal balaa administré nga ngénte waa ngénte loo xam ne da nga ci defar lu toll noonu te liggéeyoo lu ñu toll kon foo jëm kon da nga tayle da nga mbëkk da nga def lu nekk kon yooyu ñi nga xam ne dañoo yore wàllum réew mi war nañ koo saytuwaat bu baax a baax nan la ñuy mën a defee ay cérémonie yoo xamante ne bii day oyof ci mbaggum ndaw ñi bu ko defee ñëpp ñi nga mën a toog am na ñoo xam ne ngénte dong leen tax a génn dëkk am na ñoo parce que lan ngénte lépp nañ dëkk bi yëpp seen ngénte wala seen ceet ba xëy mënatuñ fee toog na nañ dem dégg nañ natti jàmbur ab banañ xaalisu jàmbur ñenn jaay seen i teere ñenn fu jëm amatoo lu liggéey kon naa def rek bu ma amee del suma bu ma dee ñu dégg na dee naa loolu bokk na ci xoolal léegi xew woo xamante ne bii wasin yi fukki mbubb ak juróom dina ko sol première attaque deuxième attaque troisième ba 15e attaque loolu dafa xat ci poosu góor yàlla dañ ko war a oyofal ñi nga xam ne ñooy kilifa yi mayee jabar nañ yemale col gi ñaareel bi ci des ndimo yi ñuy indil ñun réew mi attanuñ ko kuy liggéey weeru dee sax attanu ko léew maa wax la ne kocc ko mbub yow ndimo moo xamante ne mètre ba ñaata lay jël ñaari junne ak ñeenti téeméer nga bëgg cee xotti benn fukki mètre loolu foo ko da nga ko mën a def kon ndimo yooyu bokk na ci ñu yore économie réew mi nañ ko téye di xotti ci ndimo yooyu yomb yi di ko sol ndax événement yi mën a yomb ngénte yi mën a yomb ciir yi mën a yomb ak kon loolu diisaay boobu àgg na ba tax ndaw ñi mënatu ñoo toog kon mbokk yi bokk na ci ñi war a wax waxuñu ñi war a wax ñoom am nañ moo xam imaam yi lañ moo xam sëriñ si lañ koo ci fekk sa magasin fees na dell ak i ceeb ak i diw ak i ndimu yow amoo problème boobu moo tax bu ñuy wax sa doo wax kon nañuy wax di waxal askan wi njiit day yërëm aw askan tey facture bu cher bi sëriñ si yëguñu ko de ñu bëri yëguñu ndax yow sa facture bu ñëwee am na ko xam la koy fay looy xam si facture bu cher moo xam ndox moo xam courant koo doon fay ñetti junni léegi di fay fukki junni ak juróom fu mu jëm booy boo ñu taali sondeel kon loolu bokk na ci li nga xamante ni bii luy sonal xeet wi la luy sonal askan wi ñi yor maanaam saytu doomi réew mi nañu doxee nu tolloog suñuy mag Covid-19 bi jàngaloon nañu lu baax xew yi ñu koy limité da ngay gis nga woo xamante ni bi nit ñu ndaw ñoo fay toog waa ji ngénte saraxal wala mu céetal ba pare day yomb moo tax gaa yu bëri dañoo profité si jamono Covid-19 céetal ngénte ba mu jàllee ba léegi xoolal rek weeru gàmm bu mosaa teru rakkaat yi gàmm
fooy dégg ceet ci kaw ceet ci kaw ceet waaye limal ñaari ceet bi dégg bu matee ñett bëriwul te doo ko fi déggaat xam naa après kori rek te ñi dem ñëwul lan moo waraloon mooy ndaw ñu waroon a ciital dem nañ ci ñu del seegut li leen tax a dem mooy lii kon lii tax ñu dem nañ leen yombalal dundin wi kon ku ci am njaboot war koo maye su ñëwee na ko yombal képp koo xamante ne bii man ngaa fexe ba kii yore poosum réew mi mën a yoromal dund bi lekk bi ak naan bi nañ ko def bu ko defee nit ñi seenum xel mën a dal ñu mën a am espoir toog ci réew mi bokk na ci li tax ñu dem mooy injustice bu nekk ci réew da ngay am say tool yi maam dëkk fa téeméeri benn waaye ñëw yore ay milliards am daal di jaay la doole fokkor ñu loolu nga dem toog kon léegi naa noonu amoo doole mënatoo lekk amoo looy def ay tool nga amoon di bay di ci am dugub bi ci xob bi benn waaye ñëw na nangu ko wala mu jënd suuf sëf yëpp boobu ngay bay dafay bay de ba na fa naa foog toog loolu bokk na ci li nga xamante ne bii lii tax ndaw ñi di tukki la wala di bëgg yal na yàlla jéggal suñuy bakkaar yal na yàlla nangu suñuy jaamu yàlla yal na yàlla ubbil ndaw ñi ay wërsëg yu dagan te gaaw te lew waaye yal na yàlla may leen xolu dal ak muñ lépp loo gis dana jeex ndax jamono day neex di naqari fa inna ma'al usri yusra inna ma'al usri yusra kon mbokk ñu bokk yàlla ñi ngi jégalu bu baax a baax suñu borom lépp lu xamante ne bii mbaax la yàlla nañu ko tàggatal ba mu agsi suñu waaye lépp loo xam ne safaan la yàlla nañu ko puusal ba mu sori lool hada wa sallallahu ala nabina muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله سووا طيب في باية الصقر البحر سجل بلو